bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu dal leen ak jàmm fii ci xalaat tech waa tey nag dañu bëgg a def benn vidéo bu gàtt rek pour tontu ak gën a leeral vidéo numéro 1 bi ñu defaroon pour tontu ki amoon ab question ak aussi pour leeral aussi tey si meeting bi am nan sunu benn xarit mbokk Paate Paate bu la neexee mën nga nuyoo incha allah après ñu continuer incha allah. wala nga def ma signal bu fekkee yaa ngi may dégg. Oui, maa lay dégg dama coupé woon sama micro quoi. ok merci jaajëf. ok kon incha Yes. allah. Ok. welcome back fi mooy xalaat tech waaw comme niñ ko waxee woon rek yéene bi moom mooy partager information yoo xam ne dina amal njariñ ñëpp suñu mbokk yi. mission bi moom mooy dañu bëgg a jàngale nan la nit mën a def pour jàng nan la ñuy développer ay website si lu yomb incha allah. comme defoon nañ introduction première vidéo bi duñ jël temps tey ñu jéem a expliquer rek benn question xaar ma partager sama écran je pense que partager ko ma ko ok. ok léegi maa ngi partager sama écran partager sama écran ok léegi YouTube vidéo bi lay indi nii rek question bi dafa laajte ne nan laa def ba copier lien bi fii nii pour wane li ma doon code si Google Chrome naa loolu lay laaj léegi loolu lay laaj mais xam naa ne soo seetaanee ba côté 10 minutes 30 secondes am na fu may copier benn lien xam naa ne ñeneen ñi daan am beneen question peut-être yow leeroon na si yow paate léegi dama koy expliquer raktak xaaral ma tëj kii bi nii close window yi yëpp close window yi ok question bi Oumy Ndiaye moo ko amoon so Oumy yow la ñuy tontu si question bi incha allah bu na amee question yi sax dafay tax ñu gën a sawar comme am na ñi nga xam ne ñoo ngi koy topp donc yàlla yombal lépp. ok léegi ñu def ñu ubbi sunu folder bi folder moom xaw ma nan ñu ko waxee en français sax peut-être yow paate yaa ma si tane. Dossier. de dossier ok kon ñu tijji dossier bi ok léegi damay indi sama browser ma daal di koy def divide léegi dossier bi moo nekk nii léegi lien bi ma copié woon moom moo nekkoon file bii nii dama ko bëggoon tijji xam nga bu ma ko cliquer dafa waroon tijjeeku si page bii nii si écran bii nii normalement mais dafa tijji woon si sama beneen écran bi parce que instant bii nii maa ngi utiliser ñaari écran léegi li ma defoon rek mooy dama ñëw fii rek ma copier lien bi après ma daal di koy coller xam naa ne bi ma koy coller xam naa ne umu bi mu koy seetaan xamutoon fan laa jëlee lien boobu noonu léegi moo nekk nii léegi lien bii nii rek moom moo nekk premier kii file bu ñu créé soo xoolee dafay def xalaat daal HTML léegi moo ngi nekk si folder bu tudd xalaat léegi folder bii nii ma créé moo tudd xalaat léegi folder bi fan la nekk sama desktop sama desktop moo nekk fii ma créé folder yi donc loolu rek moom laa defoon léegi su ma bëggee tijji sama code bi mën naa ko tijji avec Sublime Text bu wane code bi léegi code bi moo nekk nii léegi kii bi moo nekk nii fii laa koy damay minimiser écran bi nii nga xam ne dinaa ko mën naa leen ko mën a wan ak sama code bi quoi ok léegi damay minimiser écran bi ak ma leen bëgg a tijji si même écran léegi code bi ñu tijji woon moo nekk nii léegi je pense que loolu tontu na question bi mais pour leeral rek pour affaire bi mën a dox image bii nii c'est obligatoirement mu nekk si même dossier ak fi sa page yi nekk sinon rek soo ko bëggee tijji image bi du génn par exemple
su ma ñëwee sama xaama ñëw sama desktop image bi su ma ko génne woon tey su ma ko génne woon si folder bi damay génne image bi si folder bi rek ma woon leen instant bi génne naa image ma si folder bi léegi su ma ñëwee si code bi su ma defee su ma ñëwee fii après ma def refresh gis nga image bi nekkatu si donc da si am solo files yëpp dañu war a nekk si même dossier parce que browser bi moom fii la koy pointé daf ko pointé ne ko file yeeg li ñu soxla lépp mu ngi nekk si folder bu tudd xalaat noonu lay mën a doxee instant bi maanaam page bi moo ngi dox localement sur l'ordinateur bi mais incha allah balaa vidéo bi di jeex dinañ wane nan nga mën a def ba host ko en ligne nga xam ne buñ partagé lien bi rek ku nekk fi nga nekk di nga mën a gis page bi incha allah dinañ leen ko war nga xam ne yow mi nekk sa kër lépp loo créé da nga ko mën a wan sa famille da nga ko mën a wan sa xarit yi incha allah donc je pense que loolu tontu na question bi suñ paate xam naa soo fekkente ne am nga question wala lépp leer na si yow mën nañu tijji micro bi pour yow. Bon, man c'est que PyCharm laay utiliser moo tax. PyCharm waaw même man maa ngi PyCharm. Voilà léegi par rapport ak genre fii nii yow ay lii ngay utiliser ay guillemets mooy affaire yi ngay tijji nii di ko tëjaat. yaa léegi bu nekkee PyCharm nag kii la quoi ay genre clic 3 xam nga 3 lan lay correspondre si yow. genre ok ay graphe. yow ay commande moom ngi utiliser quoi ay commande. Voilà léegi loolu la taxoon nag ma doon juum par rapport ak si vidéo bi njëkk bi. si maa ngi PyCharm moom lay utiliser pour Python mais dama xalaat ne sama pour ak sama expérience dama xalaat de xam naa ne kii mooy gën a yomb Sublime Text bi je pense que mooy gën a parce que PyCharm bi je pense que da ngay installer yenn package yi pour mën a def leen li parce que man mën naa wane waat beneen truc sax instant bii nii su ma tijji woon Sublime Text même lii sax mën ko def si PyCharm mais man dama jàppoon ne Sublime moo gën a yomb quoi instant bii nii même page bii nii su ma bëggoon a continuer sama code bi mën naa jël sa kii bi rek ma xëcc ko indi ko fii wala daf koy tijji lii lépp lii tamit beneen truc la su ma bëggee save damay dem files après ma def save wala ma def commande S daf la koy defal nii mën naa def commande S quoi ak sama clavier parce que loolu mooy gën a yomb du jaar may dem file tout le temps même lii ma def nii aussi mën nga ko aussi def fii nii tamit xaama defaat ko mu expliquer bi mu gën a yombaat pour kii pour nga xam ne ñi nga xam ne dañuy bëgg nañu gis seen résultat code bi mën naa wanewaat beneen façon bu gën a yomb aussi comme ok léegi tijji naa benn benn page bees léegi même code bii nii au lieu ma koy double clic mën naa ko xëcc fii rek gis nga daf la koy indil xam naa sax lii mooy gën a yomb si tontu question bi Oumy Ndiaye doon laajte léegi nag soo ko tijjee fii peut-être soo amee erreur ok comme am nañ temps tuuti mën naa changer kii bi file bi damay changer tur bi ba xam def ko beneen damay changer extension bi au lieu ma def ko .html dama koy def PDF ma koy changer def ko PDF mais su ma ko defee PDF ñu xool résultat bi léegi résultat bi gis nga parce que li ñu bind parce que ñun dañoo bind maanaam dañoo bind code boo xam ne kii la quoi HTML la kii bi format bi léegi page bi dañ ko save n'est-ce pas save mooy sauvegarder en français léegi sauvegarder waaw dañ ko sauvegarder si type de file bu nekk PDF te PDF te file bu nekk PDF moo tax daf ñuy jox benn erreur nii mais su ma démarrer rek su ma changer kii bi ma changer ko def ko that words maybe su ma ko defee words dina comprendre words léegi su ma defee words gis nga that words léegi il faut ma jéem ko defaat that HTML pour mën a yàlla bu mu ñu def jéem ko changer waat quoi
saa bi maa ngi am problème mu rename ok ma def ko yàlla na bu ñu ñàkk format bi sax daal HTML mooy format correct bi use HTML yëpp léegi su ma ñëwee rek exactement léegi page baa ngi nii xam naa suñ première classe sax pour vidéo bi ma posté tolluñu fii nii xam naa gars yi dina am confusion tuuti mais damay comme am nañ tuuti naa xaar ma créer beneen kii ma dem Sublime Text ma créer benn kii bu bees benn page bu bees léegi damay dem files ma def new ok new files léegi ma daal di bind nanga def après ma save ko ok léegi ma save file bi ok léegi dama koy tuddee comme bële tuddee woon naa xalaat dama koy def mën naa ko tuddee nanga def aussi nanga def dat HTML léegi su ma ñëwee fii ma def ko nii su ma ko xëccee fii rek non dama du page boobu laa créé nanga def moo nekk nii gis nga nanga def aussi peut-être comme am nañu temps mën nañu expliquer leneen si vidéo bi rak tak 2 minutes ma dem Sublime Text sama Sublime Text ok léegi Sublime Text moo nekk nii léegi HTML bi xaar ma copier code bi léegi dama bëgg effacer dama bëgg effacer tag yi xool ba xam dina tag yi sax damay effacer tag yi yëpp xool ba xam dina impact suñu code wala parce que tag yi def si am solo mooy li ma doon expliquer si frame vidéo bi tag yi moom mooy wax browser bi code bi nan la war a mel buñ ko tijjee maanaam li ñu bind tag yi moom moo koy définir léegi damay effacer tag yi rek bind simple text doc type bi liñ déclaré léegi ma save ko léegi su ma paree ma ñëw fii ma tijji ko xalaat teg gis nga gis nga li ñu bind ni mel gis nga lii soo ko comparé ak ama ñëwaat soo comparé ak lii donc HTML code bi lii lay jariñ taggee yooyu lii lay jariñ mooy définir maanaam suñ page bi buñ ko tijjee ni mu war a mel comme nii soo xoolee instant bi dama ko dinde gis nga code bi ni mu jaxasoo nii parce que Google Chrome bi du comprendre exactement nu mu war a printer code bi nu mu ko waree display nu mu ñu ko war a wane si écran bi donc loolu la kii bi di jariñ nii léegi damay dem ma fixe code bi ko ak tag donc incha allah xam naa ne loolu tontu na question bi aussi expliqué nañ HTML lu muy jariñ ci code bi pour ñi nga xam ne comprendre incha allah léegi dañuy indiwaat code bi rek save ko léegi su fekkee save naa ko su ma ñëwaatee fii rek damay refresh gis nga loolu jariñ ok xam naa pare kon jaajëf bu fekkee am nga benn question mën ko poser su fekkente ne amul benn question incha allah si kanam tuuti rek dinañ def troisième partie bi def nañu deuxième partie bi xam naa dinañ ko poster tey. d'accord ah léegi xaar ma réviser waale comme ça ma réviser waale deuxième partie beeg yooyu comme le temps que ngay dugaat pour troisième partie bi incha allah. waaw dina ci baax trop comme boo defee noonu rek léegi xëy na di nga am ay question waaw voilà comme ça ma gën a comprendre ok. mais li ma doon wane lépp mën nga ko def si PyCharm aussi mën nga ko def si PyCharm. waaw loolu laa bëgg a tester nii quoi. mën ko tester quoi mën ko def si PyCharm comme page bi soo ko xëccee nii bu fekkee créé nga file bi nii rek soo ko xëccee si PyCharm rek dina ko tijji quoi dina ko tijji parce que maa ngi ko utiliser aussi mais dama xam ne kii bi moo gënoon a simple si man quoi Sublime Text moo tax ma ne naa ko utiliser pour ñëpp. d'accord. waaw ok kon jaajëf thank you Paate yéen ñi saan vidéo bi thank you so much jaajëf yéen ñëpp li may wax rek vidéo bi amee njariñ ngeen partager ko ak seen xarit yi su fekkente ne amul leen njariñ aussi ngeen partager ko parce que am na keneen ku mën a amal njariñ incha allah
ba beneen vidéo incha allah salaamaaleykum